dal leen ak jàmm suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ñu ngi am mbégte ñëw yees la den seen xibaar météo xibaar bi nag nañ koy tàmbali ak taw yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi diggante Casamance dem ba Kédougou suba nag nañ gis ne que tàngaay bi dina dellu si waat bu baax rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que am nañ ay niir yi nga xamante ne yi jógee Mali di wàlliyaan ñëw suñu gox yi nekk diggante Casamance ba Kédougou andi fa ay taw yu yamamaay tey si guddi ak suba si ngoon si lu des si dëkk bi nag nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir surtout si gox goxaan yi nekk si sow réew mi si guddi si wante suñ demee si bët gànnaar réew mi ak si penk réew mi nañ gis ne que niir yi nañ fa wàññeeku bu baax a baax taw yi nag comme ni mu ko waxee si njëlbeen bi si diggante Ziguinchor Sédhiou dem ba Kédougou foofu lañ koy xaarandi ay taw yu yamamaay wàllum température bi nañ gis ne que tàngaay guddi bi moo fi des ba léegi suñu xoolee température yi gën a néew yi diggante Thiès ba Ndar foofu lañ koy nattee wante su des si dëkk bi nañ gis ni que température nañ dem ñaar fukki degré ak ñeent diggante Dakar dem ba ñaar fukki degré ak juróom si digg réew mi diggante Kaolack ba Kaffrine suñ demee si bët Saalum réew mi tamit nañ gis ni que température yi tamit nañ dem ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré ak juróom wante suñu xuusee si biir réew mi suñu demee si penku réew mi foofu la ñuy gën a nemmeeku tàngaay guddi bi suñu demee si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda foofu la tàngaay bi di gën a tere ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñeent suñu demee ba diggante Matam ak Bakel tamit nañ gis ne que température yi nañ fa dem ba ñaar fukki degré ak juróom ñett suba nag si ngoon si nañ gis ne que asamaan bi dina bëri niir si wetu tefes bi wante suñu demee si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi nañ gis ne niir yi nañ fa wàññeeku bu baax a baax naaj bi dina génn bu baax li gën a fës nag si naatal bi mooy taw yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi rawatina si Kédougou foofu ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax dënnu taw yooyu nag ñooy wàlli dem si gox-goxaan yi nekk si wetu Casamance si courant de la journée bi suñ demee tamit si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda foofu nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir bu baax a baax wàllum température bi nañ gis ne que température yi gën a néew yi si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi foofu lañ koy gën a nattee suñu demee ba Ndar ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñett ñaar fukki degré ak juróom ñeent si Dakar suñu demee ba Mbour foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré suñu xoolee tamit suñu naataal nañ gis ni que température bi tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou taw bi nag dina si jouer rôle bu important taw bi dina tax tàngaay bi wàññeeku bu baax a baax foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñett lu des si dëkk bi nañ gis ni que température nañ ëpp fanweer degré ak ñett diggante Thiès ba Louga suñ demee ba si gox-goxaan nekk wetu Diourbel ñu fay xaarandi fanweer degré ak juróom benn wante tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi diggante Linguère Podor ba Matam ak si penku réew mi suñ demee ba gox-goxaan wetu yi nekk wetu Bakel foofu nañ gis ni que température dañ ëpp ñeent fukki degré dem ba ñeent fukki degré ak benn si Bakel kon mbokk yi si tënk ñi xaarandi ay taw yu yamamaay tey su guddi dem suba si diggante Casamance ak Kédougou taw yooyu tamit dinañ tàmbali suba si ngoon si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu ñu fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu taw yu xaw a fort taw yooyu nag ñooy wàlli si ngoon si dem si gox-goxaan yi nekk wetu Ziguinchor ak Sédhiou egg ba Kolda lu des si dëkk bi nag nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir si wetu tefes bi naaj bi dina génn bu baax tàngaay bi nag dina dellu si waat bu baax a baax rawatina si penku réew mi wante suñu demee si wetu tefes bi nañ gis ni que tàngaay bi dina fa xaw a yamamaay ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent si Dakar suñu demee ba Ndar foofu ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox dig daje ba suba.